ayca dal leen ak jàmm dañuy déglu Serigne Ousmane Ndiaye mi nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllum gàncax ci wàllum paj mu xamal leen njëriñ yi nga xam ne nekk na ci huile bi nga xam ne nekk na ci citron ñu gën ko xam ci limon mbokk limon bëri na ay njëriñ yoo xam ne ñu bëri xamuñ ko woon waaye boo dégloo Serigne Ousmane Ndiaye mii de dina ci waxal loo xam ne mosoo ko dégg fenn kon dañuy déglu kàddu yi. wa rahmatulah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp comme ni nga ko waxee rek ci huile essentielle ñu ngi ci def naa bi mooy 3e ou 4e vidéo huile essentielle bi ñu leen di tey nag mooy huile essentielle citron mooy limon comme ni nga ko waxee rek huile essentielle moom commencé na am Sénégal léegi bu njëkk moom ñu bëri xamuñu ko woon te ba léegi sax niñ ko war a xamee des na parce que boo nee huile rek ñoom dañuy yaakaar ni diwlin la fekk demeewul loolu donc defoon nañ ci vidéo ci pour expliquer lan mooy huile essentielle ku demaat ci vidéo boobu di nga comprendre bu baax a baax léegi huile essentielle citron nag la ñu indi woon lan mooy njëriñam njëriñ yi mooy pap bokk na ci day renforcer le système immunitaire doomu aadama bi day defar lu mel ni foie baax na ci lu mel ni fatiguement général ou fatiguement boobu mënti xam rek baax na ci mais tamit day jouer ci li ñuy wax perte de poids moom it baax na ci lu mel noonu day jouer ci tamit li ñuy wax ay vomissement maa koo xam ni day wàcc bu bari su koy jël yàlla mën na ko saafara donc yi antiseptique la donc yooyu yëpp daf ci jouer bu baax donc bu fekkee koo xamante ni buy tukki di neer moom it huile essentielle boobu baax na ci mooy mal de voyage lañ ko tuddee xam nga def na mal de transport lu mel ni hépatite moom it baax na ci huile essentielle baax na ci hépatite B moom it day nekk détoxifiant la aussi day dindi wàllu mel ni posan ci yaram ak yu demee noonu daal ay salt yi nekk ci yaram lu mel ni wàllu grippe aussi muy ay genre sojak yu demee noonu baax na ci donc lu mel ni prévention la aussi ci des maladies épidémiques lu mel ni comme coronavirus yi fi amoon lu mel ni épidémie rhume mooy soj wala ay grippe donc genre feebar yooyu moom it baax na ci bu fekkee dafa lu mel ne épidémie la am su fekkee du épidémie baax na ci épidémie mooy feebar buy wàlle bu nekk ci dëkk exemple di wàlle exemple donc balay egsi ci yow soo mënee def prévention yooyu baax na donc da ciy baax daal baax na ci tamit ci li ñuy wax hypertension artérielle ñi nga xamante ni am nañ tension suñ mënee di utiliser huile essentielle de citron aussi baax na ci ñoom ñi nga xam ne ñuy amee stress aussi huile essentielle de citron baax na ci ñi nga xam ne dañuy amee tànk yu des jambes lourdes tànk yu diis tànk yi maanaam tànk yi day mel ni deret ji dawul ci biir wala yu demee noonu day sadd ak yu demee noonu su boobaa ñoom dañ ko def sous forme de massage dañuy jël huile essentielle bi wut benn huile d'olive wala yu demee noonu toqal ko ci léegi mu nekk te huile boo xam ne dañ koy déconseillé maanaam jigéen ji nga xam ne dafa nekk en état de grossesse te amagul 3 mois wala ba ci 3 premiers mois yi bii doog a ëmb ba bi muy am 3 mois diggante boobu bu mu fi utiliser huile essentielle
donc su paree nag par mën na ko utiliser. loolu yaakaar naa leer te ku dem ci jaaykat yi nga xam ne dañuy nekk boutique yi jaay huile essentielle am nañ ko bu dee ku dëkk zone parcelle yu case ba def na benn boutique bu ma fa gis boo xam ne ci ñi jaay téléphone yi foofu waaw boo jógee ci rond-point bi ci UVA bi nekk nga mel ni ku continuer di toppee ko jëm pont sa droite ci ñi jaay téléphone yi am na benn boutique bu fa nekk boo xam ni huile essentielle ay yooyu daf fay jaay affaire yu naturel ay lem ay plante médicinales yi am ne xob yi wow la effectivement xeet yooyu daal xamul sawda ay voilà d'accord yooyu dina ko jaay ay parfum ba gën a mel noonu xeet yooyu nga xam daal nit ñi koy utiliser yu si bio waaw yooyu lay faral di jaay d'accord xam naa ne parfois am ñu ma koy laaj nga mën jaayi ma ko numéro Mariétou laa leen di jox ak yooyu mais xam naa xool yenn numéro yi su ma ko amee tamit day jaay moom day jaay dañuy livrer sax yëpp la ñuy def waaw ku baax la macha allah ku jigéen na bu man góor daal non kooku dafa moom xam nga sax nit dafa baax nit bi liggéey dafa bëgg ko waaw dafa bëgg Mariétou dafa bëgg loolu te li ma la ciy war a wax ci Mariétou mooy dafa jóge Canada defe naa Canada la suma juuma bàyyi ay études bàyyi lépp ñëw pour investir ci Sénégal waaw moom te ku oyof la passion la doo ko bëgg yàlla def nag bi ñuy xamante maag moom ñi nga xamante moom ci ay foire ak yu demee noonu yàlla def daal xam nga tamit nit bu neexee digal rek mën na réussir waaw bien sûr yàlla daf yu bëri da nga daan jëndi di ñëw ma gis ni loolu day metti ñuy waxtaan ma fay dem ñuy kii xam nga ba yàlla def ñu def ay formation ay saabu yëpp da koy defal léegi bu bëri 90% yi muy liggéey léegi moom moo koy defaral boppam te loolu laa ko doon conseillé ba finalement ci loolu la nekk loolu nag lu baax la macha allah donc sant yàlla donc yu mel noonu dañoo jar a jàppale day jar a jàppale te tamit day yóbbu Sénégal fu nekk moom day dem tukki ci salon international yi yëpp mais image yu Sénégal lay wane donc kooku jar na di jàppale. te moom sax nit ñi dese nañ ko xam bu baax. waa joxe dañuy yëngu si kii. waaw mais ñu bari dese nañ ko xam. comme passion la comme passion affaire bio yi ku baax la ku sérieux la te jigéen la vraiment daal macha allah man mi ko xam moom xam naa ne moo tax ñu bëri moom rek laa leen di boole di jox seen numéro waaw bu dee des livres am na page Facebook. waaw am na yëpp site internet ak yëpp am na kii waaw da nga koy gis waaw am na yëpp moom dafa organisé moom yooyu yëpp da gis naa ko yaa am na ay jamono dama ko doon gis yaakaar naa 2STV bi man laa ko dégg gis. ok 2STV dañ ko mos a invité waaw day wóorul xaw na yàgg waaw doon def ay émission mais daal vraiment ku jërë li muy def ku bëgg li muy def ku koy jàpp rek comme mérite woon mbokki Sénégal ak di ko wër professeur Ousmane Ndiaye borom Bouga Bio nekk itam tradipraticien boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko fii ci réewum Sénégal moo leen indil ay saabu yoo xam ne dafay dindi li nga xam ne moom moo di cat waaye itam di tijji ay buntu wërsëg saabu yi nag nekk na ay saabu yoo xam ne nag bis boo ko sangoo lépp loo xam ne cat la ci sa yaram dafay daal di deñ ba seet wécc boole ci itam saabu boo xam ne nag dafay daal di tijji say buntu wërsëg ku ne xam ne nag cat bu la toppee pour nga téewub koom dafay daal di nekk loo xam ne jafe-jafe lay doon ndaxte itam bëri ñi ngi am ay gàllankoor te am ay jafe-jafe waaye itam teg ci jaaxle lool waaye itam li ko waral du leen lu dul cat ba tax na daal professeur Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien boo xam ne ñëpp nangul nañ ko xarañteefam moo leen indi li yooyu le saabu li ci gën a neex nag mën nga ko sangoo fépp te day daal di tijji say buntu wërsëg teg ci itam tàqale la lépp loo xam ne nag cat la ba lépp loo xam ne da nga ko yóotu nag nga mën cee jot képp koo xam ne nag bëgg nga ci yooyu le saabu nag mën ngaa jokkoo ki nga xam ne moom moo di professeur Ousmane Ndiaye ci 77 536 83 85 mbokk yi nag li ci gën a neex moo di savon bi ñu ngi koy jaayee ñaari junni maanaam 10 000 francs rek nga daal di tàggalikoo lépp loo xam ne jafe-jafe àdduna la. mag ñi dañ la daan léeblu maanaam xam nga ñun suñu tradition lañ bàyyi waaw mais lu bëri dañ la ko daan léeblu jàngal ci léeb waaw exemple xam nga doon nañ la nettali fas wa xarma meer ba góor ga mbaam ma ba ku nekk ne sama yoon nekku ci ñaari si ndax yi doon xeex ku ne ni sama yoon nekku ci nag mu ne sama yoon nekku ci bëy mu ne sama yoon nekku ci xar mu ne sama yoon nekku ci meer bi mu ne sama yoon nekku ci fas wi mu ne sama yoon nekku ci ñaari si ndax la effectivement seen yoon nekku ci mais ñaari si ndax ya ba ñuy xeex ba daal ca taal ma néeg ba tàkk te màgget ga ma nga woon ca néeg ba néeg ba tàkkee mag ma deewaale ndax màgget loolu mënu woon génn néeg bi lakk ci kawam bi néeg bi lakkee ci kawam xam nga moom mi ngi doon seetaan dèjà di fitna ñëw na
léegi gaañu na ñu ne nañ ko tàggee ji booba jamono demewul nii ñu jël fas war dawal du wër ci tàggee dëkk yi tàggee ñëw jox ndox mu naan mu dee fas yu dee waaw dëj ba ñu rey nag mi ni woon sama yoon nekku ci ñu rey ko 3e jour ñu indi xarma ñu demaat une semaine béy ba ñu kiyaat ko gis nga c'est-à-dire ñani woon suñu yoon nekku ci ñëpp mujj nekk moom ma sax yéen nekk yaa mujj nañu dee kon suñu yoon a gis kon nag gis nga boo tax maa ne réew mi ñun dañ cee am wàll tamit c'est-à-dire que dañ koo dénk def rek nga ñoo ko moom bu kenn seetaan waaw kay bu kenn seetaan bu nekk loo mën a xam luy def jàmm rek nga def ko loo mën a wax waaw li indi jàmm li indi nga indi jàmm c'est vrai te nag ki nekk ci bopp réew mooy première responsabilité ci loolu waaw kay kon professeur ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ñu tëjee ko fi waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di jox rendez-vous gaañ ñi semaine prochaine semaine prochaine nag vidéo yi dina doy waar koo bañ a raté moom parce que Pape yaa ngi mën naa kon surprise naa bàyyi noonu parce que am na loo naa ci waxtaane donc nañ ko def surprise xam naa loolu moom dina doy waar moom incha allah yeneen facette Ousmane Ndiaye ñu bëgg nañ ñu xam waaw parce que professeur Ousmane Ndiaye daa am yeneen facette am yooyu nit ñi war a découvrir yaa ngi boobu ba léegi mais nag am na yoo xam ne xaw nañoo ñu koy laaj ñu ngi naan professeur voilà détaillé yeneen affaire yi ndax ci lii doo ngay liggéey wala léegi ngay liggéey wala léegi vidéo yi di ñëw semaine bii di ñëw bëgg nañ jël ba partie nga am si day laal sa liggéey benn par benn ñu def ci ay vidéo même bu dee dafa am produit yi ngay utiliser yooyu yëpp bëgg nañ produit bu ne ñu defal ko vidéo boppam même bu xajul semaine bi ñu def ko 2 semaines incha allah produit yëpp bu nekk ñu nga wax ni lan lay jariñ ak nan ngay def ba am ko yow pour tam nit ñi dafa baax ñu xam loolu ñu xam boo xamee doo sonn waaw loolu sax dinañ ko def produit yëpp bu nekk nga ñëw fii téye ko présenté ñu ko wax ñu mooy lan lu muy jariñ nan lañ koy jëfandikoo ak yow nan ko koy wute maanaam li ci li nga ci mën a wax quoi dam sekk am doo ko mën a am mais pour nit ñi xam rek asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah